Mamor Anta Sali Mbàkke turam dëgg di Mouhamad Abdullahi Mbàkke moo ngi gane jamono ci diggante atum 1820 ba 1822 di doomi sunu maam Balla Aysa Mbàkke ak soxna Sali Kan rakki Sadio Kan moom maam Ahmadou Kan moom sëriñ Ilimaan Boubacar Kan mi bokkoon ci ndonga sëriñ Piré Xaali Amar Fall. Mamor Anta Sali Mbàkke nijaayam ji di sëriñ Moxtaar Kan mooy ki ko tàmbalil njàngum alxuraanul karim sëriñ Bamba Silla bu Saalum bokk na ci ñi ko jàngal xam-xam ba noonu itam mu ñaanal ko sëriñam ci la tudde sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. sëriñ Mor Anta Sali jàng na ci sëriñ Maam Masamba Anta Ceebu Jóob ibnu sëriñ Medun Penda Buya Jóob moom Maxtaar Ndumbe Jóob Kokki. Mamor Anta Sali nekkoon ku jàmbaare woon lool ci lu mel ne wàllu mbay ak dundal sanci ndax moom bari na dëkk yu mu sanci taxawal daara ngir dafa jàngale alxuraanul karim ak xam-xam. bokk na ci dëkk yooyee dëkk bi ñuy wax Xuru Mbàkke à 1854 dëkk bi ñuy wax Patar à 1876 te mooy dëkk bi nga xam ne fa lañ denc taawam bi ñu di ko wax Sëriñ Baay Anta Mbàkke bokk ak maam Cheikh Anta lépp. moom mii nag benn bis daa ñëw ci baayam ne ko ñaari jant mënuñoo bokk benn asamaan damay dem faatu bàyyi fi sama rakk Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim ñu teg ci ay fan mu daal di feebar daal di faatu ñu daal di koy denc ci dëkk boobu nga xam ne mooy Patar ci bisub àllarba à 1879 moo yoroon soxna Ja Touré ginnaaw bi la ko sëriñ bi jël am ci soxna Faati Ja. ba tey dëkk yi mu sanci bokk na ci Poroxaan à 1871 Mbàkke Kayoor à 1880. Mamor Anta Sali Mbàkke nekkoon ku am ab cër lool ci biir pencum buur ya nga xam ne ñoo fi nekkoon ci yooyee jamono wuutu woon waajuram Maam Balla Aysa Mbàkke lu ci mel ne atte moom nekkoon na ab attekat ci biir ëttu tafsir Mbaba Jaxu Ba ci dëkk bii ñuy wax Ñooro. nettali nañu ne foofa la fasante kóllëre ak Lat Joor Ngoone Latiir Jóob bi fi tafsir Mbaba bàyyi ko wuy ji boroomam. Lat Joor Ngoone Latiir Jóob woolu ko Mbàkke Kayoor ngir def ko ki koy xelal foofu la nekk ba ni mu fi bàyyi ko ñu denc ko ci suufi waajuram muy dëkk bi ñuy wax Deqale mu bàyyi fi njaboot gu barkeel lool ñu man cee xamle Sëriñ Baay Anta Mbàkke maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawan Sëriñ Afiya Mbàkke imam ak soxna Faati Anta Mbàkke maam Mor Jaara Mbàkke maam Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim Sëriñ Habibullahi Jaara Mbàkke soxna Fatimatu Jaara Mbàkke maam Daam Ahmadu Faati Mbàkke maam Ceerno Birahim Mbàkke soxna Aminatu Mbàkke soxna Fatimatu Mbàkke soxna Roqaya Mbàkke soxna Aysatu Mbàkke Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke Sëriñ Balla Coro Mbàkke soxna Xëri Coro Mbàkke soxna Kumba Tayba Mbàkke ak Sëriñ Masamba Mbàkke yàlla na yàlla taas ñu ci seeni barke te yàggal fi njaboot gi. kooku mooy Mamor Anta Sali Mbàkke yàlla na nu ko yàlla fayal. mbokk yi wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir yokk liggéey bi jërë ngeen jëf.